mooy loolu. loolu sax dama la ci encouragé benn instant parce que aussi c'est comme on dit souvent mbooloo mooy doole quoi dugg naa fi en maintes reprises aussi bokk na ci li tax ma jógee yenn naan Dakar mais bokk na ci li tax ma jógee Malika ñëw bëri Rufisque parce que des fois dama fiy ñëw booy ne ma grand bi man leen naam ñu ne ma wóor na yàlla bëre bi mi ngi fi. bëre bi mi ngi fi entraînement yi mi ngi fi mobilisation bi mi ngi fi mais ñi nekk fële dafa am lu ñu ëppalee yaa may dégg te man bi may nekk ak yéen di leen photo dafa am noo xam ne dama ko taxawee woon yéen ñëpp laa yemale woon donc tey aussi bu ma demee ba tee micro dinaa jéem yemale ñëpp ni may demee Malika di ko demee benn braak yëmbal noonu laa war a déplacé wu ñëw ba Tëngéej tey yow laa seet si du ñàkk ëllëg tamit ma dugaat fi dem seeti keneen yaa may dégg mais dama la naan tey làmbi Tëngéej yow sa wàllu bopp lan moo ko bloqué lan moo téye làmbi Tëngéej ba tey nit ñi tuddee boo ne Géejawaay ñu mën la limal 10 mbër boo ne Pikine ñu limal la 10 15 mbër boo ne tey boo jàllee Parcelles yaa ngi may dégg ainsi de suite mais làmb Rufisque lan moo ko téye bu ñu xamee ne tey ay ndaanaan ñu ngi fi mais làmb Tëngéej dafa desee maanaam dafa desee bokk léegi loolu lan moo ko waral yow ban explication nga ma ci mën a jox. waaw loolu xam nga dina yomb tamit ci beneen côté bi d'une part xam nga du yomb parce que amaana loolu dama ko fekk quoi comme li ma la wax rek maanaam Tëngéej instant bii nii sax 100% réew bi mbër yëpp a ngi jàppalante seen biir mais Tëngéej moo nekk gox boo xamante dafa dese am jàppale gars yi li ñu gëm mooy Modou Lo bu toog fee wala Balla Gaye bu toog fee wala kenn bu toog fee sotti la ba pare nga dem di ko jàppale non non dangay jàppale ñi nga xamante ne comme sama zaar yi ak ñeneen ñu bari xam nga li ma la wax ne fii amuñu kenn ku leen jàppale nga dëkk ci dëkk bi nekk autorité yaa xam nekk leneen yow yaa leen war a mun a taxaw mais gars yi fii duñ def loolu dañ lay seedaan ngay këng di dem ñu naan est-ce que xam nga ba bis ñëw ñu ne waaw xëy na lii mun na nekk ñuy soog a ñëw di la jàppale te après boobaa day fekk mu wees quoi ñun ku ñuy jàppale ñun mburu Tëngéej ji jamono jii nii instant bii nii lañ ko gën a soxla ndax fii muy man di keneen ak keneen mbër mu fi am combat da ngay dox da ngay lijjanti da ngay oote di nga dugg si ne di ko lijjanti ba keroog waaw suñu borom di la si dimbali. maanaam bu ma lay dégg bu baax da nga bëgg a wax ne autorité yi fii du ñu jàppale ku nekk ci yoon ku dem ba àgg fa mu jëm moom la ñuy jàppale. voilà te loolu amul njëriñ quoi waaw ku dem ba yegg jarul jàppale ku dem ba am yenn kase yi di si defal ñeen di si dimbali si seen waa kër kooku maanaam boo ko jàppale sax mun naa sax ngisal la parce que koo xamante ne ci ay millions la toog pour man jaru ko da nga war a ñëw fekk comme koo xamante ne sama zaar yi ay 100 000 francs ay 50 ay 150 ay 200 300 jëm kaw loolu lañ leen di fay nga taxaw leen dimbali leen encadré leen bañ dem waaw bu ëllëgee tamit xam nga ñoom it ñu defaat noonu waaw mais fii moom duñ def noonu fii moom duñ lay jàppale. mais c'est pas normal nag parce que da nga ne dañuy xool benn Modou Lo wala benn Balla Gaye mais benn Modou Lo mi ngi fi Modou Lo mi ngi Rufisque fii Balla Gaye mi ngi fi Eumeu Sène mi ngi fi yaa may dégg xaw ma ba xam yaa ngi comp fi may waxee maanaam Balla Gaye xëyul rek tollu accédé ci niveau bi mu toll Modou Lo jékki-jékkiwul rek tollu foofu noonu dañu départ ci ay cachet wu 40 000 yaa may dégg départ ci ay waaw ay somme yu dérisoire dem ba toll ci benn niveau bi donc yow boo xoolee tey benn booy bu nekk sa koñ nga ne kii booy la mais booy boobu mooy màgg après. waaw comme li ma la wax sànq rek xam nga moom nga waxaat nii amaana lépp a ngi fi Yékini sax a ngi fi da nga ne Balla Gaye ne Modou Lo mais Yékini mu ngi fi mais tamit làmb dafa am lu mu laaj quoi làmb jàppale la xam nga tey man bu dee man kese nii man kese ak sama gars yi mun nañu ut suñu benn oto bu ndaw dem bëri ji mais da ngay am koñ bi boo xamante ne dañuy bëgg a dem yoruñu benn moyen bi donc ci côté boobu noonu la ñuy waxee quoi pour gars yi ñëw diñ ci dimbali waaw mobilisation bi voilà fii des fois da ngay war a am 4 cars wala 5 cars wala 6 cars mais après yow da ngay mujjee gaare loo xamante ne ni maanaam li gars yi naan foofu la sa doole yem rek mais après yow mbooloo mi romb na loolu voilà parce que ticket yi tamit xam nga gars yi dañ ci war di jàpp bu baax di la may car wala yeneen comme ni ko waa Dakar amee Dakar da ngay am combat kenn xaañu ne booy may naa la lii wala jënd naa lii wala defar naa la lii ak lii. mën naa ko seet. voilà te effectivement noonu lay demee voilà mais fii da ngay am moo loolu da ngay waaw xanaa des fois say mbokk ñëw xam nga jàppale la ak say am di jàmm comme dëkkandoo yi ngay gis fii maire yeeg paa yeeg yenn grand yi ñooy génnee say ñaar dërëm say ñetti dërëm di la ko dimbalee. dafa am loo wax léegi loo xam ne dafa des ci sama xel quoi maanaam da nga bëgg a wax ne yow mbooloo mi ngay yóbbu stade dafa am leneen loo xam ne dafay des fii maanaam kaar yi day taxaw mais li ñu mën a yóbbu rek li ñuy yóbbu mais dafay des ñoo xam ne dañuy bëgg a dem mais doo leen am assez de moyens pour yóbbu leen. voilà foofu laay waxee nag sama combat yëpp sama combat yëpp rawatina sax bii nii da ngay am loo xamante ne day leer na ñi ay booleñ bëgg nañ dem mais amaana seen doole xam nga ñëpp duñ nekkul ne. ñëppay mën a jënd ticket quoi comme yenn ni mu seeree ticket 2000 wala taw 5 am na ci boo xamante ne bu ñu xëyee sax dañuy am problème mu kaas ko
xam yow xam nga banlieue bi yoon ni mu demee donc ñoom ñu ne fi nekk ay autorité yor xaalisu dëkk bi maire bi toog ci lànk ne duñ jàppale benn jeune loolu amul njëriñ tamit. c'est pas intéressant dama lay delloo rek contrairement ak li nga expliqué nii tey bu dee tey benn mbër bu dëkk Pikine ay supporters am dañuy añ ba pare naan la wal deuxième njaab ndànk dox ndànk dem dugg ci arène nationale bi ñu dëkk Géejawaay mën nañ añ ba pare njaab ndànk dugg arène nationale ba yaa ngi may dégg contrairement ak yéen comme li nga expliqué léegi loolu tamit beneen problème la parce que loolu il faudra am ñu ci jàpp pour mën a combler vide boobu parce que tey mën nga déplacer 4 cars au stade gars yi ne Valdo bu Rufisque kat am na mbooloo boobu fekk yaa ngi bàyyi loo xam ne mënoon na maanaam ñetti car des na fi mais car bi leen yóbbu ak transport bi ngay fay moom nga amul. xam nga car 30 000 du ay caaxaan comprends nga. comparé ko ak koo xam ne 8000 lay fay wala 9. 8000 wala nga dox bu dee Pikine man sama combat bii nii bi ma si jógee ba bii nii passé bi ma si jógee ak bii nii sa ménager dana moon boo fi jógee fan ma nekk yóbbu ma Bargny parce que dama sonn aw ma maanaam. du man sax quoi man garaawul mais gars yi nii ñoom laa yërëm parce que ñoom ñooy dox ñooy dugg fu ne 30 000 dafa seer yóbbu ma Bargny bu dee grand combat ak lu mu mën di doon bëgg naa faa bëree ndax sama gars yi dama leen di yërëm donc loolu lépp xam nga ci ay manque de jàppale la quoi mais bu dee Pikine wala comme ay géej ay 8000 ngay fay wala 5000 am na ñoo xamante ne sax dañ koy jàpp dem seen yoon mais fii feek Ibamar wala feek arène nationale boo ko doxee boo ñëwee xewar leen lay dóor de. dañuy génn tuuti ci ñaxtu yi instant bi gën a xuus tuuti ci làmb Tëngéej instant bi nag waxuma ak yow question bi ma lay posé yow bokkoo ci Tëngéej kan moo fi dàq bëre. Tëngéej ku fi dàq bëre. jox ma rek tontu ma rek. doomu Tëngéej moo fi dàq bëre. doomu Tëngéej kuy doomu Tëngéej kooku fu mu toj. waaw Martin nekk sama grand frère. Martin nga naan moo fi dàq bëre. waaw Martin Ndiago. sama grand la. waaw moo fi dàq. su la neexee dama la laaj yaay tontu. non moo fi dàq bëre. Martin moo fi dàq bëre. waaw doomu Tëngéej. waaw. waaw léegi à part ça dañuy xuus tuuti dem ci arène bi en général arène bi làmb ji laa la wax de làmb ji kan moo fi dàq bëre. man. non yow bokku yow à part mais làmb ji kan nga gis ne moo fi dàq bëre. làmb ji actuellement nii non Balla Gaye la quoi. Balla Gaye 2 moo fi dàq bëre. waaw moom laa gis waaw ci jamono ji. Balla Gaye 2 nga jàpp ne moom moo dàq bëre ci làmb ji. waaw moom laa gis jamono ji nii waaw at mi nekk nii. léegi yow damay dellu si waat ci sa carrière mbapat ba arène li ngay génn di dem di mbapati ci àll bi combat yëpp combat bu mu mës a bëre yaa may dégg dama lay laaj ban combat ban ndam ban victoire nga signé mu doon victoire boo xam ne doo ko fàtte ba keroog ngay dee mu doon victoire boo xam ne ndam loo xam ne dafa rëy ci yow nga am ci mbégte boo xam ne mosoo koo sentir ban victoire. loolu ma wax laay rama si sa war a tontu sama combat bi paasal. yaa Boy Malika. parce que Boy Malika dama ko jël am ñu ko seetaan ci YouTube bi sama waa koñ fii mooy li ma la wax nit ki di nga dëkk ak moom sax te doo ko xam quoi doo xam maanaam lim capable wala doo xam lim sañ-sañam may dox di dégg non ki ma seetaan démb ci YouTube bi moom ngay bëreel fal kërëb dugg na fii génn fii doole ji nii ak nii dugg na fii xam nga di détail ma koy tëddwaale di koy yeewaale te avant loolu dañ ma doon jox ay mbër ñuy daw 3 combats ñuy daw heure ma demee ñëw sama nijaay ji ne ma comme que kuñ la jox mu daw jéem a la yokk say entraînement ba nii ma waxee yow dama tooy bi combat bi jàllee ba léegi ba nii ma waxee yow nii damaa tooy. entraîné ba tooy lu ko fi jar. waaw ndax combat boobu moo ma ko jaraloon parce que man loolu maanaam dama koy bëgg booy dox ñu naan la di wala mën. tey nga dee nga jël combat ñëpp ne tey nga dee. tey nga dee nga nekk borom jom am na loo xamante ne xam nga dafa war a def ci yow lu bëree bëri waaw dama entraîné woon dama doon dem 3 séances laa doon def 3 damay xëy dem din ñëw saal dem contact gi waaw. kon daal victoire boobu mooy victoire bi gën a rëy ci say victoire mooy combat bi nga mujjee bëri. waaw moo ci gën a rëy parce que amaana li ci laxasu moo bëri quoi. maanaam bi nga daanee waaj da nga sentir loo xam ne mosoo ko sentir. waaw bi ma ko daanee dama xam ne waaw man mi daan naa mbër nag waaw. léegi ma dellu si waat. ne la gis da nga may tontu nag clairement. yaa may dégg sa carrière mbër bi nga dalee bëre ba tey ban yoon nga mës a génn dem bëre ji que ce soit tournoi wala fu mu mënti nekk nga bëre daanu juróom nga ñibbisi rek mënoo nelaw mu mel ni benn film bu ñu la tegal rek muy benn boucle bu ñu la tegal rek muy waaw muy dem di ñëw mënoo nelaw affaire bi métti la métti boo xam ne mosoo ko sentir ci làmb ban defet la. waaw à part Tëngéej quoi. loolu fu mu mënti doon ci sa carrière rek defet bi la gën a métti bi la gën a marqué. waaw bu dee Mbapat mus naa jóge fii maag Omar ñu dem Ibamar boobu ñoo ngi fa tegoon 2 millions te
dama man moom damaa bëgg xaalis ma gisee xaalis suñu waa kër ak sama yaay laay njëkk a xalaat léegi ñuy bëre may daan di daan bañ dem ba quart de finale ma ne ko ah booy 100000 de duggagum na ci poos yi parce que man dama jàpp ne képp ku ma dajal rek dama lay taxañ sànni la fële par la suite ma daje fa ak waa ji mu am benn avertissement ba temps bi waaye jee sax ma dem di naan ndox Omar ne ma gérer ko ma ne ko non du ma ko gérer dama koy daan xam nga ma ñëw ba ci côté saaku yi nag glissé foofu waaw waa ji daan ma bu moo ma gën a métti. maanaam suuf si doyul nga glissé ci côté glissé saaku yi waaw. nga gérer temps bi après am victoire par point. voilà par point mais par point bi gënalu ma woon dama ko bëggoon a daan quoi parce que instant boobu su ma ko daanoon kii Ngel John laa doon am ba demi final. Ngel John nga waroon dajal demi-finale. waaw Ngel John laa waroon a dajal moo waroon tax loolu moo taxoon moo gënoon ko bëgg a daan. mbër moomu xamoo nu mu tudd. non mbër moomu xaw ma nu mu tudd fàtte naa xaw ma ko waaw xaw ma ko mais xamee naa ko ni tournoi yi des fois damay seetaan si YouTube bi di ko si gis. pourtant nag boo demee woon expérience mënoon nga gérer sa temps rek ba combat bi jeex. nga am ndam. xam nga comme li ma la wax boo yoree sa rato di nga rato jaan sax duggoo ko sa poche doo ko yëg voilà te noonu laay doxee quoi voilà loolu moo tax. léegi ñu xuusaat tuuti ma dem nag ci ay questions personnelles yoo xam ne mën naa génn sax ci làmb ji ñëw ak yow quoi benn instant. ne nga ma làmb ji Balla Gaye 2 moo fi dàq bëre mais yow personnellement diggante mbër ak mbër rek xam nga mbër day naw mbër dana xool mbër rek naw ko yenn saa aussi mbër dana xool mbër aussi xeeb ko mais yow lan ngay nawee mbër parce que des fois ma dégg mbër mu ne non booy bi dama ko naw parce que dafa mën a bëre des fois nga dégg ku la ne non diw dama ko naw parce que dafa ñeme entraînement des fois nga dégg ku la ne mbër mi dama ko naw parce que dafa am fit des fois nga dégg ku la ne mbër mi dama ko naw parce que dafa am gàllaaj yow lan ngay nawee mbër. non man mbër du ma ko nawee ci ay mystique quoi parce que loolu dernier moment la li ma koy nawee mooy fit quoi am sañ-sañu def waaw. sañ def na fekk tamit doole ja def waaw parce que sañ def te amoo doole da ngay toog rek waaw kon ça veut dire que mooy dama naw mbër buy entraîné comme li ma la sànq ci mbër mi ba mujjee bëreel nii booy Malika bi mu simmee ko man automatiquement avant arbitre bi sifflé man xam naa ne am naa combat waaw. xam naa ne am naa combat mais dama jàpp ne benn champion la muy man mais man xam naa ne tey jii am naa combat waaw mooy li ma la wax man daal mbër muy entraîné ak sañ def bul hésité waaw kooku daal moom nawloo naa lool. mooy ak yow wër jàmbaar day may wër jàmbaar di ndaanaan